ahousubillah bismillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. kon téere bi mooy téere kitab al imam al akhdari moom téere bu siiw la boo xam ne ñu bari xam nañ ko. nii lay mel bu dee couverture bi bu ko bi nii lay tàmbalee. incha allah kon ñu fas yéene ko leeral ci sunu làmmiñu wolof sunu kemtalay kàttan. téere la nag boo xam ne téere bu am solo la ci wàllu diine. waaw li ngay soxla ci sa diine li ci ëpp rek li ci ëpp solo waaw te mooy looy laabe nooy jullee ak julli yooye yan waxtu yan sart ñoo koy tax a baax ñoo koy tax a war nañ ko war a defee lu cay farata lu cay sunna nan la ñuy jàppee lan moo cay farata ak ay sunna lu ñuy tiime lan moo cay farata ak lan moo cay sunna lan mooy ndox mu làpp nan la ñuy fayee julli yi nga xam ne daf laa raw boo yokkee ci julli wala nga wàññi ca wala nga juum ca ci njuumte yu wuute benn bu ne ci naka lañ koy defaree naka lañ koy lijjantee yooyu yépp téere bi li muy tuuti tuuti gis nga ne wax na ci. kon gis nga ne tuuti na sax ci ab gisin waaye nag lim làmboo moom boo ko teewloo rek da nga xam ne bëri na lool ba yegg ca. bu ko defee it bu dee njëlbeen gi moom da ci wax ay mbir yoo xam ne yu ñu moytandikuloo mu kàllaf la yim war a def ak yim war a bàyyi. waaw bu demee nag ba ca kanam tuuti ba am ay quelques pages ca 7e page bi kon mi ngi ci page numéro 1 demee ba ca 7e ba lay commencé wax nag li ko tax a jóg ci téere bi. kon niñ ko baaxoo defee mooy di soññ rek képp ku ñuy doog a jot ci jataay bi moo abonné tey partagé njàngale mi muy gën di yaatu bu baax a baax. kon mi ngi tàmbale ci bismillahi maa ngi tàmbalee téere bi ci turu yàlla arrahmaani yàlla mi yërëm mboolem mbindeef ci àddina arrahim yàlla mi yërëm mbindeef mu ko soob ci àllaaxira. kon mi ngi tàmbalee téere bi ci bismillah. waaw bismillah moom liñ ko leeral dafa bëri lool sax moo tax daanaka jër ñu di ci taxaw. kon lépp looy def rek danga koy tàmbalee turu yàlla moom mi nga xam ne dafay yërëm mbindeef yépp ci àddina waaye da yërëm mbindeef mu ko soob ci àllaaxira te boo ñu ko gëmoon rek te topp ko. wasalla yann julli wala yann doolee teral allahu yàlla ala sayidina sunu sang muhammadin te mooy muhammad wa alihi ak waa këram wa sahbihi ak i sahabaam wa sallama te mu salmal wala te mu dellee jàmm. mu ne kon sunu boroom gannaaw ba mu tàmbale ci turu yàlla waaw ni ko mbokk yi defe rek waaw tàmbale ci turu yàlla julli ci yonent bi sant sama ñaari waajur waaw moom nag sant sama ñaari waajur daa mel ni indiwu ko waaye daal mbokk yi di wax moom indi na ko waaw gannaaw ba mu tàmbale ci turu yàlla waaw sant julli ci yonent bi gis nga kon julli ne yàlla sunu boroom yàlla nga julli waaw ci ki nga xam ne mooy sunu sang te mooy Muhammad ak waa këram ak i saxaabaam sëlmal ci moom. alhamdu mu ne ko mboolem xeeti cant yi lillaahi aji sax la ñeel yàlla rabbil aalamiina kay borom mbindeef yi. nee na cant yépp dañuy wax ne ñeent la waaye ñeent yépp boo ca dàq ca sunu borom subhaanahu wa taala lay dellu moom rekk moo ko jagoo moo ko yayoo moom mi nga xam ne mooy borom mbindeef yi. nit dana sant nit waaye ca yàlla lay dellu. nit dana sant yàlla gis nga ko. yàlla dana sant boppam yàlla dana sant ab jaam parce que ñeenti cant yooyu yëpp boo ci jël day dellu ca yàlla. mu ne wasalaatu dolleeg teral wasalaamu ak dolleeg musal ala sayidina yàlla nekk sunu sang muhammadin te mooy muhammad xaatimin nabiyina ki nga xam ne moo tëj yonente yi wa imaamin mursalina tey imaamu ñu yónni ña. mais kon sunu borom yàlla nga jullite salma ci ki nga xam ne mooy sunu sang te mooy muhammad ki nga xam ne yonente yi moo ci mujj mooy xaatim mooy ki tëj nubuwa gi waaye nag ñoom ñëpp nag mooy seen njiit nag waaw moo ci mujj waaye bu mu tekki ne bul jàpp ne moo ci mujj rek nga ne daal moo ci gën a mooy ndaare wala moo ci gën a suufe déedéet moo ci mujj ñëw waaye nag ñoom ñëpp mooy seen imaam. awwaluma aji njëkk la nga xam ne yajibu dana war alal mukallafi ci mukallaf tasxiixu imaanihi mooy wéral ngëmam. dégg nga nee na mu kàllaf li ko njëkk a war mooy ngëm yàllaam mu wéral ko. waaw mu wéral ngëm yàllaam. waaw nga gëm yàlla nañ ko war a gëmee gëm malaaka yi nañ leen war a gëmee gëm yonente yi nañ leen war a gëmee gëm téere yi nañ leen war a gëmee
gëm yawmal xiyaam lañ ca war a gëm ak nañ ko war a gëmee gëm ab dogal yooyu yëpp téere imaan yi danañ ko indi bu defee moom nag moom ci wàllu fiq bi muy jaam yàlla gi lay gën a xuus waaw waaye li mu kàllaf moom li la njëkk a war mooy nga defar sa ngëm yàlla su ma maarifatu ma topp mu xam la nga xam ne yuslihu dana yéwénale bihi ci moom farda aynihi faratay jëmmam gannaaw boo defaree sa ngëm yàlla loolooy li jiitu waaw gëm yàlla wéetal yàlla yàlla kenn la du ñaar du ñett yàlla tàmbaliwut fenn yemut fenn yàlla day gis lépp day xam lépp yooyu nga topp voilà yooyu boo gëmee nag nga wëlbatiku nag li nga xam ne mooy sa faratay jëmm nag nga jéem koo xamlu faratay jëmm mooy li nga xam ne yàlla daf ko waral ci yow te kenn mënu la caa wuutu lu mel ni ki attey julli ka ahkaami salaati mel ni ki attey julli wa tahaarati ak làpp wa siyaami ak koor waaw julli kenn mënu la caa wuutu kenn mënu laa jullil kon attee ca aju fexe koo xam moom la ñuy wax fardu ayn làpp waaw demal jàppal ma demal sangul ma farata demal tiimal ma déet loolu kenn mësu ko dégg kon yooyu day fardu ayn mooy faratay jëmm kenn mënu ko defal kenn yow yaa ko mën a defal sa bopp kon xamal na nga jéem a xamlu la ca aju koor noonu waaw koor la cay farata la cay sunna waaw dañ ca sopp la koy yàq dañ ca sip la ca aju lépp nga xam ko ndax faratay jëmm la mooy kenn mënu ko defal kenn kon danga ko war a xamlu waaw auzubillah bismillah inna wali yàlla kon ñu tàmbaliwaat deuxième partie bi ci téere bii di kitaab imam al Akhdari mag ñi baaxoo woon ko woowee làq jariñu bu ko defee kon képp ku ñuy doog a jot ci jataay bi nga abonné te partagé mu ne kon waye jibu dana war alayhi ci mukallaf lan mooy war ci mukallaf an yu xaafisa mu sàmmonteeg ala xuduudillaahi ci dayali yàlla yi frontière wa yaqifate muy taxaw inda amrihi fa ay ndigalam wa nahyihi te bàyyi ay tereem mu ne kon mukallaf la ko njëkk a war waxoon na la ko mooy mu defar ngëm yàllaam gannaaw defar ngëm yàllaam googee mu xam ay farataam gannaaw loola nag nee na mukallaf mi gannaaw ba mu xamee li mooy farata li mooy sunna war naa sàmmonteeg nag li ko yàlla digal mu di ca taxaw lam ko tere mu di ko bàyyi mu bañ a bëtt fa ko yàlla yamloo bañ ko weesu wa yatuuba te muy tuub ilallaahi jëm ci yàlla subhaanahu tudd naa ak sellam qabla an yasxata njëkk muy mere alayhi ci moom te it nee na mukallaf mi war nay tuubal yàlla di dellu ci yàlla di ko jéggalu ak di ko baalu di def ay istixfaar di def at tawba waaw bala ko suñ borom di sàññi di ko mere kon ay ndigalam dañ cee def lañ man ay tereem ñu di ko bàyyi waaye nag teewul buñ juumee it ñu jéggalu tuub ko wa surutu tawbati mu ne sarti tuub nag an nadamu mooy réccu alaamaa ca la nga xam ne faat na nee na sarti tuub yi nag ba ci njëkk mooy réccu li nga xam ne moo faat waaw la jiitu la nga def te deful loola nga réccu lu tax nga def ko wa niyatu ak yéene an laa yaxuuda ci mu bañ a dellu ila zanbin jëm ci ab bàkkaar fii maa ca la nga xam ne baqiya des na min humrihi ci ak dundam bu ñaareel bi mooy nga yéene ne bàkkaar boobee nga def ba tax nga di ko tuub doo ca dellu te di ko tey duutoo ko defati waan yatruka ak mu bàyyi almasiyata mooy ga fii saatiha ca saasa mooy ca waxtu wa in kaana nem nekkoon na mutalabbisan di aji làmboo bihaa ci moom ñetteel ba mooy la ngay tuub day fekk nga bàyyi ko ba pare bu doon yaa ngi koy def loolee da nga koy bàyyi ba pare waaw doo ko dem di ko tuub bi waaye mënoo nekk ca bàyyeekoo ko ba pare ne da nga koy tuub loolu kenn du ko nangu kon ñetti sart yooyu la mooy nga rëccu def ga nga ko def yéene na duutoo ko def te it nga bàyyi ko waaw mooy kon da nga koy bàyyi ba pare maanaam def ga nga ko defoon nag mu naqari la te it nga yéene na duutoo ko defati ñett yooyu rekk la
wala yaxillu du dagan la ñeel ko an yu waxira mu yeexe at tawbata tuub ga waaw nee na it du dagan ci mu kàllaf mu yeexe tuub mu ne daal nigal muy bàyyi ba nàngam waaw ndax nàngam joojee ndax naa la fekk du la fekk loola maanaam yàlla rek a xam tax waru koo yeexe wala yaqula bu mu wax ne xataa yahdiyani damay muñ ba gindi ma allahu yàlla waaw fa innahu naka loolee kat min alaamati shaqaay bokk na ci màndargam texee di wal xislaani ak gàcceel wa tamsil bashirati ak faruk gis-gisu xol muy kon mu kàllaf wërta toog rek naan man daal damay xaar ba yàlla teg ma ci yoon rek ma tegu ci yoon waaw man daal du ma def benn effort pour baax wala pour tuub wala neneen loolu kenn du ko def waaw loolu màndargam ku yàlla texee dil ku yàlla nar a teg gàcce ku yàlla far leeru xolam mooy waxe noonu wala mooy defe noonu a'uuzu billah bismillah inna waliyallah salaatu wassalaamu ala rasulillah kon ñu ñëw ak yéen ci seen 4e leçon ci téere bi nga xam ne mooy kitaabu Laxdari voilà di téere bu am solo nag bu mat di topp bu baax parce que li ëpp ci li yitteel daal ci wàllu julli wàllu laab wàllu waxtu julleek ni ñuy defaree julli bu yàqoo yëpp rek li ci ëpp wax na ci bu defee kon tey ñu war a indi suñu 4e leçon waaw bu ko defee ñuy gën a abonné bu baax a baax te di ko partagé bu ko defee seen bi gën a am doole ba ñëpp di ci mën a jot tey kon ñu war a tàmbale ci wa yajibu dana war alayhi ci mukallaf xifdu lisaanihi wattu aw làmmiñam minal faxshaa'i ci ñaawteef wal kalaami ak wax alqabiixi jee aji bon nee na kon mukallaf war na ci moom waxoon nañ la mukallaf mooy ki nga xam ne dafa majeur muy góor muy jigéen voilà nee woon nañ la mukallaf moom gannaaw ba mu gëmee yàlla gannaaw ba mu tuubalee yàlla léegi nag moom mukallaf war naa wattu aw làmmiñam ci lépp loo xam ne ñaawteef la wala jëpp wax joo xam ne wax ju bon la bépp wax boo xam ne yow ci sa jëmmi bopp sa xel mu sell mi la yàlla defal daf laa wax ne wala won ne wala yégal ne wax jiikat jaaduwut waaw xam ne sa conscience bopp moom voilà xam nga ne la wax ji rafetut jëpp wax ju mel noonu rek dañu koy tudde faxsha wax ju ñaaw wax ju bon moo xam saaga la moo xam xas la moo xam jëw la yooyu yëpp moo xam fen la yooyu yëpp sax dana ko indi ci kanam bépp wax bu mel noonu rek mukallaf mi yow war nga ko wattu ci sa làmmiñ ba doo ko ca wax rawatina sax nga dem ba di ko tàmmal saw làmmiñ nag ndax inna lisaana amma awadta yaxtaadu ndax maanaa làmmiñ moom li nga ko tàmmal day dem ba chronique ci moom nga xam ne bu koy wax sax mën na koo bañ a bàyyi xel mën na koo bañ a yëg loolu la ñuy tudde faxsha kon loolu mukallaf mu ne war na koy moytu war na koy bañ ak bépp wax joo xam ne wax ju bon la mukallaf war na koy moytandiku ndax loolu bu ko defee dañ koy bindal bàkkaar te bàkkaar moom la doon wax nga tuub ko léegi ci gannaaw boo wëlbatee page bi ci gannaaw léegi mi ngi la doon wax naan da ngaa war a tuub bàkkaar te léegi boo waxee wax ju ñaaw boo waxee wax ju bon da nga cay am bàkkaar ndax yàlla dafa tere wax ju bon waqulu linnaasi xaw maanaa waqulu linnaasi xusna loolu la alquran wax waaw bu leen di wax ak nit ñi na ngeen di wax wax ju rafet waaw da ngeen di wax ju rafet même nit ki bu nekkul ci yoon sax yow amoo droit di wax ak moom di ko gëdd amoo droit di wax ak moom di ko xas amoo droit di ko saaga wala di ko wax yu tegginiwut voilà yenn saa yi nga gis nit koo xam ne yow xëy na maanaam dafa juum waaye même bu juumee teewul bi wax ak moom booy wax ak moom yàlla digalu la nga wax lu la neexee ak moom waaw
fa quulaa lahu qawlan layyina Muusa ak Haaroon suñ borom ba mu leen di yónni ca Firawna daf leen a wax bu leen àggee na ngeen wax ak ñoom moom wax ju nooy waaw te gis nga Firawna kooku gën a bon ndax nee na woon ana rabbukumul a'la man maay seen yàlla bi gën a màgg loolu la Firawna waxoon kooku kenn gënu koo bon waaye teewul yàlla mi ngi sàmm di xool di bàyyi xel cër bi mu nekk ak cër bi mu yor ak buur bi mu nekk waaw ak nit en tant que nit wax ak moom dañ koy respecté waaye du ko wax di ko gëdd wala di ko wax baat yu ñaaw wala yu teggi ni nag li tax ma taxaw fi mooy dafa tasaaroo suñ jamono lool daanaka wax ju ñaaw moom léegi boo xoolee sax ci suñ réseaux sociaux yi dangay gis ne wax ju ñaaw la ñuy gën di partager la ñuy gën di tasaare dégg nga la ñuy gën a bàyyi xel ci wax joo xam ne day defar wax joo xam ne wax ju rafet la te loolu maanaam musiba la waaw maanaam yonent bi nit daa ñëw ne ko ndax suñ làmmiñ yi liñ ciy wax dañ ñu koy jàppe mu ne ko ndax yaakaar nga ne àjjan maanaam sawara dara dugal na fa nit ña lu dul seen ngóobiti làmmiñ yi seen wax yi seen làmmiñ yi kese moo leen dugal àjjana moo leen dugal safara li ëpp ci nit ñi seeni làmmiñ moo leen tàbbal safara loolu la ko yonent bi wax waaw parce que am na koo xam ne moom li waa ji jàpp bay laaj loolu la jàpp moom jàpp na ne fi mu doon waxta maanaam làmmiñ bi yàlla ko defal gratuit li mu ciy wax kutewu ko daara dégg nga amu ci benn problème déedéet li ëpp ci nit safara yi la leen di tàbbal safara mooy seen làmmiñ loolu mat di bàyyi xel la waaw maa yalfisu min qawlin illa ladayhi raqibun atid nit ki lépp loo wax ñi ngi koy bind raqib ak atid boo waxee lu baax ñi ngi koy bind boo waxee lu bon ñi ngi koy bind loolu yow miy wax dee ko bàyyi xel lépp wax ju ñaaw dañ koy bind wax ju rafet dañ koy bind kon ñu tënk ko foofu kon wa yajibu dana war alayhi ci mukallaf xifzu lisaanihi wattu aw làmmiñam min al faxsaay ci ñaawteef wal kalaami ak wax ja alxabihi ja aji bon wa aymaani talaaqi ak giñ ci pase maanaam fase suñ borom moo ko daganal voilà yow sa soxna bu leen demee ba mënatu leen a ànd déggoowu leen ci ay kàddu mënatu leen a nekk suñ borom daganal na ngeen fase ak donte la nag moom fase gënalu ko ndax dañuy wax ne yàlla lim daganal lépp lim ci gën a bañ mooy fase waaw mooy abgadul xalaali inda allah at talaaq waaw yàlla lim daganal fase la ci gën a bañ moytu ni ko di ko bàyyi xel nga xam ne sax ki koy def te mu bëri moom rawatina di ci giñ fi mu toll nii moom maanaa xaadi bi juge bi daf ko war a woo yar ko waaw benn dóor ko 2 at kaso wala weeru kaso wala duma ko ay yar bàccal ko bàyyi ko mu dem waaw nga xam ne weer wu ne mu takk ku bees waaw saaga la fase la kooku fi mu toll nii dañ ko war a yar léegi nag fase moomu boo demee ba di ca fase dafa am fase bu sunna loolaa ca baax boo koy fase ko benn yoon rek ne ko fase naa la fase ko ci ak laab te laab googu joteewoo ci ak moom loolu mooy fasem sunna danga koy fase benn fase te ba nga koy fase fekk na mu nekk ci ak laab te laab googu jotewoo ci ak moom sequ leen ca dara loolu mooy fasem sunna waaye li ma ci ëppal solo mooy fase ko benn yoon bul ca waat bul ca def dara waaw nee ko fase naa la rek benn yoon waaye fase naa la waaw wala fase naa la ba mu 3 yoon dégg nga waaw yooyu dañ koy tere wala barki yàlla ma ngay waatal ci yàlla ne fase naa la loolu boobu sax mu ëppatee def moom lay tere waaw juruwaat wantihaaril muslimi ak gëdd ab jullit wa ihanatihi akuk doyadalam wa sabbihi akuk ŋàññeem wa taxwiifihi akuk ragalloom fi xayri xaqin ci lu aq sharciyin bi ko jub yoon intihaarul muslimi mooy gëdd ab jullit nga di ko gëdd di wax ak moom baat yu diis waaw donte ne baat yi ngay wax sax rafet na waaye da nga diisal sa kàddu danga ko gëdd daal baatu gëdd moom xam nañ loolu dafa bokk ci li nga xam ne mukallaf war na koy moytu wala di doyadal ab jullit ku doyadal di ko xeeb dégg nga di ko wàññi
paquete naa la wàññil wala nee na di ko rusloo yooyu yëpp war na bokk ci li nga xam ne mu kàllaf war na koy moytandiku wala nga di ko ŋàññi waaw di ko wax ay ayib waaw dangaa soof dangaa réew wala saaga yooyu yëpp day dugg ci asab wala chatma dañuy wax chatma ŋàññi wala saaga dégg nga ko wax baat yoo xam ne baat yu ñaaw la intihaar nag mooy nga di ko wax baat yoo xam ne dafa dëgër ni ngay waxee da ngay gëtt waaw ihaana mooy nga di ko doyadal soofantal ko ab jullit da nga ko war a jox wàccuwaayam jox ko àqam waaw sab mooy nga di ko ŋàññi di ko wax baat yoo xam ne baat yu ñaaw la loolu ëpp nay def wa tax wi fii ak ragal loom waaw di ko ragalloo di ko tiital ab jullit doo ko tiital lu dul nag fii xëy na xaqan ci lu ak sarxi ni bu ko jubloon lu dul ne nag moom yoon moo laaj ñu tiital ko dafa nekk ci lu mu warut a nekk ñu xupp ko wala ñu tiital ko wala maanaam sax bu demee ba laaj ba abandonné wala demee noonu sax dégg nga bu boobaa maanaam bu boobaa loola sariya moo ko laaj dara nekkut ca waaw nit ki daal moom dafa tegu ci yoon tiitloo gañ koy tiital wala xupp gañ koy xupp wala yu demee noona maanaam wala gëdd gañ koy gëdd dafa tegu ci maanaam jubbanti ko waaw jubbanti ko pour mu tegu ci yoon nga xam ne sariya moo laaj loola bu boobaa kon ragal loo googee wala xëy na gëdd googee loola dara mën na ca bañ a nekk moo tax kon mu ne wa intihaaril muslimi ak gëdd ab julit wa ihanatihi akuk doya dalam wa sabbihi akuk ŋàññeem wa taxwiifihi akuk ragalloom fi xayri xaqin ci lu ak sharhin buy ko jub yoon wa yajibu dana war alayhi ci mukallaf xifdu basarihi wattu ab gisam min an nazari ci xool ilal xaraami jëm ci lu xaraam nee na bokk na ci lu war mukallaf xam nga yii moom làmmiñ moo ko moom kon pare na ca léegi day ñëw nag ci sa bët waaw say bët danga ko war a sàmm ba doo ca xool lu suñ borom tere nga xool ko du lépp la la suñ borom may nga xool ko déedéet dafa am yoo xam ne daf ko araamal ci yow ne la bul ko xool boo ko xoolee mën nga ci am bakkaar yooyee nag nee na dangaa war a moytandiku wattu say bët ba doo ko xool wala yaxillu du dagan la ñeel ko an yanzura mu xool ilaa muslimin jëm ci ab julit bi nazratin ci ab xooliin tuusihi boobu dana ko lor bokk na ca du dagan ci yow mukallaf ni ngay xool ab julit fixé ko xulli say bët fixé ko xool boo xam ne moom mi ngay xool xam ne ne yow li nga koy xoolee du jàmm wala moom loola mën na koo séenee wala daal mën na jàpp problème wala mu yëg ne daal yaa quelque chose dégg nga wala xool ba ragal loo ko wala yu demee noona loolu bu dee ku la rusut sax da ngay gis dana yëkkati kàddu wax la dégg kon xulli say bët fixé nit moom loolu bokk na ci li lislaam di tere illaa an yakoone dara bu dafa nekk nag moom jullit boobee faasixan di ab kàccoor kon bu waa fay ji bu dana war hijraanuhu ak tóngoom tóngu mooy abandonné rek tóngu ba moo wolof la nee na nag bu dee ne moom jullit la waaye nag dafa kàccoore waaw pitis rek lay def waaw bu boobaa kon nee na waxuma la xool bu ñaaw waaye bu dee boo ko abandonné sax mën naa tax mu bàyyi lam doon def kon abandonné ko sax day daal di war waaw de sa doom la wala koo xam ne mënulaa ñàkk boo ko abandonné la nga bëgg mu bàyyi ko dana ko bàyyi waaw bu dee mënulaa ñàkk wala yenn saa yi gis xale def loo xam ne boo ko fixé rek yëg ne ko mu yëg ne maa ngi lay gis rek waaw dana bàyyi loolee mu doon def dégg nga yooyu moom bu dee loolu la dara nekkut ca waaw bu dee yooyu la dara nekkut ca kon gis nga yi mi leeral ni lu am solo la wa yajibu dana war alayhi ci mukallaf xifzu jamihi jawaarihi wattu mboolem ay cëram mastataa kem kàttanam nee na kon mukallaf war naa wattu ay cëram kem kàttanam mboolem ay cëram nag suñu borom daf laa bindal juróom-ñaari cër yi cër bu ne jàkkaarloog buntu ca safara ndax safara juróom-ñaari buntu la alxuraan nee na la laha sabaatu abwaab safara am na juróom-ñaari buntu
sa juróom-ñaari cër yi cër bu ne dafa jàkkaarloog ab buntu ca safara cër boo ci moyee yàlla ca ngay jaare dugg safara juróom-ñaari cër yi mooy ban ba ci njëkk mooy say nopp kon war nga ko sàmm bul ca déglu lu suñ borom tere nga déglu ko ca kuy jëw kuy saaga yu demee noonu bu ñaareel ba mooy say gët mooy say bët bul ci xool lu suñ borom tere nga xool ko ca bu ñetteel ba mooy saw làmmiñ bul ci wax lu suñ borom tere nga wax ko ca bu ñeenteel ba mooy say loxo bul ca jël wala nga cay laal lu la suñ borom tere bu juróomeel ba mooy say tànk bul ca dox ci ak mooy yàlla bul ca dox ci lu suñ borom gërëmut di dox jëm ci loo xam ne ak rambaaj la man daal damay dem yàq diggante diw ak diw waaw damay dox waaye damay sàcc ji damay daw samay mbokk génn gàddaay dem yooyu dafa bokk ci li suñu borom tere bul ko def ci say tànk bu juróom-benneel ba mooy sa biir bul ci dugal lu xaraam loo xam ne dëgërut nga dugal ko ca bu juróom-ñaareel ba mooy sa pëy mooy sa sawukaay bul ca mooy yàlla muy ku góor ki muy ku jigéen ki nag yi ma wax lépp ñoom ñëpp la concerne kon juróom-ñaari cër yooyu muy 7 organes yooyu war nga ko sàmm ba doo ca mooy benn ci yàlla wala boo ca mooy it nga tuub ko nam la ko jàngale woon ci gannaaw boo xoolee ci leçon bi weesu numéro 3 rek boo ko recherché danañ la jàngal foofa saati tuub ak naka la ñuy tuubee bu dee da ngaa def loo xam ne defuwut naka ngay def ba delluwaat ci yàlla naka ngay tuubee wala jàngale woon nañ ko ci Laxdari numéro 3 bu ko defee kon sa juróom-ñaari cër yooyu boo ko sàmmee safara moom da nga mucc ci moom ko defee kon àjjana ngay daal di dugg kon yaakaar naa foofu la ñu taxaw di ñaan lépp lu ci jub rek ci borom bi la lépp lu ci danga ci gënoon jëma leeral la ñu ngi ko jégalu bu baax a baax bu ko defee kon ñu gën di abonné bu baax tey gën di partager vidéo yi mu gën a yaatu bu ko defee it mboolem lii xalaat ak yi ñu war a joyante yépp ñu di ko yeggee ci commentaire yi incha allah luñ ci gis rek danañ ci taxaw bu soobee yàlla asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. auzu billahi min asheytaani rajim kon ñu ñëw ci sun juróomeeli leçon ci téere bi nga xam ne mooy téere Laxdari bu ko defee kon ñuy ñaan mépp mbokk muy doog a ñëw rek bu ko defee bu dee abonné goo ci chaîne bi nga abonné te di ko yaatal bu baax a baax di ko partagé kon ñu war a tàmbalee ci wa an yuhibba lillahi wa yubxida lahu mu tolloon ci di la wax yi nga xam ne war na ci mukallaf mu ne wa an yuhibba ak mu sopp mooy mu bëgg lillahi ngir yàlla wa yubxida te muy mer muy bañ lahu ngir yàlla nee na kon mukallaf mi képp ku muy bëgg rek daf ko war a bëgg ngir yàlla ngir ne kii kat ab jullit la dafa gëm yàlla ma bëgg ko ngir loolee ma bokk rek moom waaye suy mer it na mer ngir yàlla na fekk loo xam ne ab yàlla da caa mer yàlla gërëm ko mu mer ca ngir la ca yàlla mer waaye waroo bëgg ngir ne rek sama bëgg-bëgg daal dama koy teg ci sama dëppook sama bakkan rek wala sama mer daal sama bañ dama koy teg ci dëppook sama bakkan rek déedéet ki ngay bëgg ko ngir yàlla ngir ne dafa bëgg yàlla ngir ne dafa gëm yàlla ngir ne dafa topp yàlla ki ngay bañ ko ngir yàlla ngir ne dafa bañ yàlla wala dafa weddi yàlla wala ngir yu demee noona dégg nga xam ne sa bëgg ak sa bañ day delluwaat ci yàlla bul ko teg rek ci sa teg bakkan wala koo xam ne maanaam dafa bëgg tëggeew gis-gis rek wa yarda nay gërëm te muy gërëm laxoo ngir yàlla wa yabxada te muy mer laxoo ngir yàlla mukallaf mi buy gërëm na gërëm ngir yàlla wala fekk loo xam ne yàlla daf ko gërëm ma gërëm ko
waaw ma gërëm la ngir ne dangaa def lu yàlla gërëm la ca kon ma gërëm la ca buy mer it kasaalika na mer ci loo xam ne yàlla da caa mer waaw maanaam yow nga mer ca ngir loolee yàlla mer ca kon mu kàllaf daal ak bëggam ak bañam toujours rek na koy dëppale bëggug yàlla ak bañug yàlla wa yaamuru muy digle bil maarufi ci lu baax mooy njëkk wa yanha te muy tere anil munkari waris lu bon mooy lu ñu sib bokk na ci yi war mu kàllaf muy digle lu baax di tere lu bon digle lu baax tere lu bon dafa bokk ci li suñ borom taggi xeetu yonente bi alayhi salaatu wassalaam mu bokk ci lim leen kañe bokk ci li tax jéggalu bokk ci li tax ñu gën ci yeneen xeet yi bokk ci li tax ñu gën ci yeneen xeet yi gis nga boo demee ca alquran surtout Ali Imran sun borom manaan kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi ta'muruuna bil ma'rufi wa tanhawna anil munkari day mel ni kon xeet wi ngi gën la yàlla def ngeen nekk kon yéenay xeet wi gën waaye gën googu nag day mel ni dafay lalu ci kaw nag ñuy digle lu baax di tere lu bon waaw en tant que jullit foo gis lu baax maanaam encouragé ko te digle lu baax lu rafet lu jekk waaye foo gis lu bon it dee ko tere voilà di fexe mu dañ kon daal na ngay fexe ak mbaax di tasaaroo waaye ak mbon di néew waaw jamono nag moom moo yàqu ba léegi day mel ne lu bon lañu gën di tasaare moo gën di tasaaroo waaye lu baax moom maanaam danga ko yéene nit sax di ko wax waaye mu ñàkkee la cay teggin te dangay gis ne loolu diine la ko digal muy ak diinu an nasiha nit boo gisee lu koy jariñ boo gisee lu baax ci moom la lislaam digle mooy nga baaxe ko boo gisee lu koy lor lu koy wàññi la lislaam rafetlu it mooy nga yeggee ko baaxe ko laabire ko ba lor joojee du dal ci kaw waaye malheureusement wala moom jamono jee xaw a yàqu mu ne wa yaxrumu dana xaraam alayhi ci mukallaf alkazibu fen wal xiibatu ak jëw wal namimatu ak rambaaj wal kibru ak rëy wal ujbu ak aaw mooy naw jëf naw sa bopp wa riyaaw ak ngistal wa sumaatu ak déggtal te lu ñu turuñ la boolewut wal xasadu ak kañaan wal buxdu ak bañeel wa ru'yatul fadli ak gis ngëneel alal xayri ci kaneen wal hamsu ak hamsu wal lamsu ak lamsu wal abasu ak fo wa suxriyatu ak reetaane wa zina ak njaalo waaw dafa lim yu bëree bëri xam naa dañ ciy leeral liñ mën a leeral rek bu matee noonu la bu matut it ba dee di ñëw ñu yeggale ko ak duñ bëgg kii di gudd lool wa yaxrumu alayhi alkazib fen moom la njëkk a wax gis nga fen moo yées ci bàkkaar yépp waaw bàkkaar bu bon a bon boo xam ne dañ koy xeeb waaye gis nga boo demee ci aljawharu na fii sax ma ngay wax ne nit ku bu fenee benn fen boobu dañ koy maanaam dañ koy ful ba dañ koy multiplier ba mat juróom-ñaar fukki fen te fen wu ne ci dana toll ne doju Uhud ni mu toll fen wu ne dana toll fen wu ne dana dem ba ca yàlla yéeg ba ca kaw asamaan ne ko yàlla man de maay fenu diw waaw diw moo ma fen maa ngi nii nekk jëm suñ borom rëbb ko malaaka yi rëbb ko fen wa rëbb ko waaw kon gis nga fen
noonu la waaw yonent bi nee na ab julit du fenn waaw ab julit du fenn ça veut dire que kon ab julit mën nay def leneen donte ne sax waru ko def waaw waaye fenn moom moo ca rawati waaw moom boo ko bàyyee rek moom yeneen yi ci des yëpp da nga dem ba bàyyi ko gis nga ki ñëwoon ci yonent bi moom ne ko daal moom yiñ tere yëpp moom ma bàyyi ko moom mën naa jafe waaye daal wax ma benn boo xam ne moom dinaa ko bàyyi bu ko defee rek mu doy mu ne bàyyi fen waaw fen moomee ca la jaar ba bàyyi yëpp waaw ndax bu dee da ngaa dem rambaaji bu la yonent bi laajee nga ne ko ah tey de rambaaju ma te fekk na def nga ko kon fen nga kon léegi da ngay bàyyi rambaaj waaw bu dee da ngaa sàcc bu la yonent bi ne tey ba sàccoo boo ne ko sàccoo ma te sàcc nga kon fen nga far bàyyi sàcc gis nga waaw moo tax boo demee ca silkul jawaahir si siñ bi doon wax wala fan la ko doon waxee te ci maj moo la yaakaar naa waaw maanaam lu baax bu la jafee jëlal benn bu baax rek nga taxoo ko day woo mbokkam yu baax yëpp lu bon bàyyi ko bu la jafee jëlal benn nga bàyyi ko ne duutuma ko defati waaye mën naa tax ba mu yóbbaale mbokkam yëpp wala xiibatu jëw waaw jëw mooy ngay wax ci nit wala lu aju ci nit loo xam ne neexu ko loolu la ñuy wax jëw waaw may wax ci këram gi wala coram gi wala njabootam gi wala ci jëmmam loo xam ne bu ko déggoon du ko neex dañuy wax jëw te fekk la may wax lu am la bu dee la may wax amul nag moom dangaa boole jëw ak fen waaw loolu yi ñu bàyyi ko xel bokk na ci li ñu tere rambaaj an namimatu waaw fekk Ousseynou ak Assane ñu juboo amuñ benn problème nga yàq seen diggante bisimilah nga yàq seen diggante loolu la ñuy wax an namima yàq ab diggante rambaaj nit yonent bi nee na woon maanaam ab rambaaj kat du dugg àjjana xet ko àjjana sax du ko xeeñ bokk na ci gën a bon defarub diggante lu mu baax rek rambaaj bon na ko alkibru rëy waaw rëy moom suñu borom kese moo ko jawoo keneen ku ko ca fekk moom mu toroxal la walahul kibriyaau fi samawati wal ardi wa huwa al azizul hakim waaw suñu borom kese moo rëy waaw moom bokkul ci li mu négocier wala li mu séddoo kenn wala li nga xam ne moom dégg nga moom da ci doxale ak baal wala demee noonu gis nga iblis ba mu ko defee rek suñu borom yar ba dafa daal di dal muj bu aaw mooy naw jëf waaw naw jëf yow sa jëf ji nga jàpp ne dara nga ci loolu ëpp naa def waaw sama jaamu yàlla gi sama góorgóorlu gi sama nangam ji man ngan na laa de man nangam waaye yaa ngi naw jëf déedéet lépp yàlla waaw delloo lépp yàlla waaw mënoo def dara ci jeexit mënoo def luy neexut yàlla kon lépp rek ci kàttanu yàlla ak la mel ak yàlla ci la amee kon delloo ko yàlla waaye bul jàpp ne yow dara nga waaw ci jëf ji ëpp naa def waaw gis nga ka yàlla waxoon ne ko léegi mu dee yàlla ne ko ma àtte la ci say jëf wala ma àtte la ci sa yërmande mu ne ko àtte ma ci say jëf ci samay jëf parce que man jëf naa lu doy lu ma war a mën a tàbbal àjjana yàlla ne ko waaw bisimilah ñu xisaab bët mi ma la joxoon naa lay bët ci àddina ngay xool lu la neex te fayukuma la dara sa jaamu yàlla gi nañ total nañ xool li ci bët moom ñu jox ko ñu maanaam li ci war a fay bët ñu jox ko waaw waaye laata bët di matal ak payam mu gis ne lam jaamu woon ma ngay jeex mu ne yàlla déet atte ma ci sa yërmande atte ko ci yërmande waaye yàlla moom ku mu atte ci say jëf rek da nga dem nungu si waaw ku mu atte ci say jëf dana ñaaw moo tax jëf yépp moom bul ci ndam lépp rek delloo ko ci yàlla kon xam naa dañuy taxaw ci al ujbu boobu bu defee bu ñëwee leçon suba bi incha allah danañ leeral yooyu ci topp parce que duñ bëgg vidéo yi di gudd loolu moo tax waaw incha allah kon bu ko defee ñu gën a abonné bu baax a baax te gën ko tasaare salaamaaleykum wa rahmatullah aouzu billahi min ashaytaani fi kulli mawdin wa fi awtaani bismillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah kon ñu ñëwaat ak yéen ci seen téere bi nga xam ne mooy kitaabu laxdari
bu ko defee kon képp kuy doog a ñëw rek ci jataay bi mu abonné tey jéem a partager di gën a yaatal liggéey bi inshallah. kon ñi ngi tolloon ci yi nga xam ne borom laxdar yi limoon na ko mu bokk ci sun borom xaraamal ci mukallaf di ko tere mu tuddoon ca fen tuddoon ca jëw tuddoon ca rambaaj tuddoon ca rëy tuddoon ca aaw muy naw jëf. ñëwoon nañ ba fii sax waaye bi ñu expliqué daa mel ne fii lañ taxawoon ci sun ñeenteelu jataay kon sun juróomeelu jataay kon bu ko defee kon sun juróom-benneelu jataay ñuy tàmbalee war riyaawu ak ngistal. bokk na ci yi nga xam ne dañ koy tere mukallaf te it muy lu xaraam sax nag ci moom mooy ngistal. lan mooy ngistal? ngistal mooy ngay def te li ngay def yàlla taxut. waaw bépp jëf boo xam ne danga koy jëf mu tudd ak jaamu yàlla nga di ko def te jubluwa ca yàlla maanaa yàlla taxut, am na laneen lu nekk ca gannaaw wala kaneen ku nekk ca gannaaw, loolu moom lañu tudde ngistal. waaw ab safaanam mooy al ixlaas sellal. léegi ngistal googi nag boo koy def la ngay def du baax na suñu borom du ko nangu ndax loolee nga ca dugal wala kookee nga ca dugal te bokku ca looloo tax suñu borom moom da koy rejeté. waaw da koy delloo du ko nangu. waaw yàlla moom day bëgg li ngay def moom kese tax nga di ko def. waaw waaye boo ci dugalee lenn wala kenn rek suñu borom daal koy wàcc. kon loolu mooy ngistal. kon bokk na ci li ñuy tere ci mu kàllaf te bokk na ci li xaraam ci moom. wa sumaatu ak ndéggtal. waaw sumaatu gis nga baat bi mën nga ci am samia mooy ñoo xam ne ña ngay wax seeni wax ja sa yoon nekku ca te boolewuñ la ca ngay defi pexe nag pour xam la ñuy wax. ak loolu fi mu du nii dafa bokk ci liñ tere mu kàllaf te gis nga moom it niñ tasaaroo suñ jamono ji. waaw tasaaroo suñ jamono ji kii yow li ñuy wax dégg nga sa yoon nekku ci waaye yaa ngi def say enquête yaa ngi def say lëñbët dégg nga pour xam li ñuy wax tajassus. waaw wala tajassasoo gis nga sax baat ba alxuraan indi na ko. waaw bu leen di luññutu yoo xam ne dañ ko nëbb. waaw donte ne sax nit ki loolee muy def defuwut donte luñ tere la waaye ma ngi koy nëbb yow lislaam du la may ngay dem nag luññutu kii li muy def gannaaw bu ma ngi koy nëbb rek yow mosoo yor nekkut ci. waaw kon nit ki la muy wax dégg nga wala ñaar séq ko di wax yow loola amoo droit di ca dugg gannaaw ba boole wuñ la ca. kon waroo def yenn pexe ngir di xam loolee ñuy wax rawatina nag nga lëñ bët ba xam la ñuy wax wëlbatiku nag wasaarewaat ko nag ci pénc mi nag loolu yi nga xam ne moom mooy li xew tey moom moo gën a tee bon moom. waaw ndax maanaam li nga def dañ la ko tere muy lëñ bët gi nga lëñ bët ba xam la ñuy wax ñaareel ba wëlbatiku waat tasaare ko ñu terewaat ko. waaw muy xëttuku satrul muslimi fekk loo xam ne sutura la ci nit ki nga dem xawi ko. loolu yonent bi nee na woon ku suturaal sa mbokkum jullit suñu borom suturaal waaye ku xaw bi sutura sa mbokkum jullit suñu borom xawi sa sutura. wala xasadu ak kañaan kiñaan añaan nit am dara yéene woo ko wala nit am dara nga bëgg mu ñàkk ko wala nit am dara nga bëgg mu ñàkk ko ba pare ñëw ci yow. waaw xam nga am na koo xam ne moom añaan gi moom mooy léegi kii daal lim am na ko ñàkk donte ne sax ñun ñaar ñëpp kenn du ko ci am waaye moom na ko ñàkk rek bu mu ko am man bu mu ko am nañ ci bokk yem. Seeti jaan doon wax mbokk ma ne dénk ko xaalis dëkk ba ñu sàcc ko moom mu ne na àddina tukki bu ko defee ñun ñëpp bokk ci yem. waaw xam moom xam ne bu àddina tukkee moom it day deewaale moom ñëpp ciy bokk yem te wala sax kañaan gi nga ne ah man kat kii lim am yéenewu ma ko yàlla na jóge ci moom ñëw ci man mu gën a tee bon it moom it. waaw añaan dafa araam gis nga sax ñuy muslu wa min sarri xaasidin ida xasada yaa ngi koy jàng ci alquran maa ngi muslu ci ki nga xam ne dafa añaan saa yu jógee pour jëfandikoo kañaan googa ndax am na koo xam ne añaanam day wëlbatiku nag léegi dem di def ay pexe pour la nga am nga ñàkk ko kooku suñu borom maa ngi lay muslu ci moom.
bàkkaar yépp nag dañuy wax ne am na bànneex ba mu des kañaan kañaan moom buñ koy misaal dañuy wax ne balu tengs la boo xam ne dangaa jàkkaarloog miir bi di ko dóor ci miir bi ba pare taxaw waaw boo ko dóoree ci miir bi dala koy delloo ci sa kaw la jëmaat waaw sax di wax kañaan noonu la mel wal buxdu ak mbañeel waaw mbañeel buxdu gis nga yóbbu xidu nit mën nay mer mën nay bañ nit waaye nag loo ko bañee nga ne ah kii kat ab jullit la boo xam ne ay bêtises rek lay def lu neexal yàlla rek lay def kon dinaa ko bañ ngir loolee waaye bañ boo xam ne dégg nga maam ci sa bakkan rek la tegu kii daal dama ko yónni bañ kii daal dafa maa neexul rek waaw kii daal nangam yooyu dafa araam ci mukallaf képp ku ne laa ilaha illa allah muhammad rasulullah kooku sab soppe la war a doon kooku sab mbokk la war a doon kooku sab xarit la war a doon moo tax mu ne fala tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa allah loolu la Sëñ Tuubaa waxoon képp ku leen gis gimiñam mu cay tudd laa ilaha illa allah kooku bu leen ko yëgeeg bu leen ko yëgut seen mbokk la bu leen ko defum noonu mukk waaw kon moom it mu bokk ci li nga xam ne mën nañ moytandiku wa ru'yatul fadli ak gis nga neel alal xayri ci kaneen waaw wa ru'yatul fadli ak gis nga neel alal xayri ci kaneen muy gis kenn jàpp ne yow yaa ko gën gis nit jàpp ne yow kii nga gis nii yow yaa ko gën loolu dafa bokk ci li araam ci mukallaf waaw koo gis rek ba ki gëmut yàlla sax jàppal ne moo la gën waaw waaye bul jàpp ne kenn wala lenn yow gën nga ko déedéet waaw bis boo jàppee ne yaa gën kenn rek bu boobaa jàppal ne yaa gis ñëpp waaw lam doon wax Sëñ Tuubaa da doon wax ca téeram boobu mu naan jawhar al jawhar nafis dégg nga nu mu ko waxeeti fa kullu man yanzuru fawqahu alkilaab fal kalbu xayrun minhu doona lirtiyaab noonu la ko waxee képp ku xool ab xaj settantal ko ba gis ne lii ab xaj la mu leer na la ab xaj la nga xool sa bopp ba gis ne yow mii nit nga mu leer na nit nga ne man nit ki yii maa gën xaj bii jàppal ne ci jamono boobu moom xaj baa la gën waaw xoolal loolu yow boo jàppee ne yaa gënub xaj bee la gën fuuf ndax jàpp googee nga jàpp ne yaa ko gën looloo tax mu gën la gis nga kon léegi ki nga xam ne day xoolab xaj jàpp ne moo gën xaj bi jàpp de waa léegi naka moo kii xool nit jàpp ne yaa ko gën wala nga di ko xeeb waaw ëppati na wal hamzu ak hamzu wal lamzu ak lamzu hamzu ak lamzu yu am solo la yonent bi daf ko tere alquran tere ko waylun li kulli rëbb leen sax nag waaw waylun li kulli humazatil lumaza waaw mooy ñi nga xam ne dañuy jëw lan la ñuy jëwee ñii làmmiñ lañ koy defee bët lañ koy defee ñii làmmiñ lañ koy defee waaw aybun bil ayni wa aybun bil lisaani ayib la joo xam ne dañ koy def ci bët wala ñu def ko ci làmmiñ maag yow ñoo toog ak kaneen ñuy ñett ñun ñaar ñu bëgg a jëw kaneen ki te léegi bu ñu waxee mu dégg ñu du xam kon léegi duutuñ wax faw ay geste la ñuy jëfandikoo pour mën koo jëw geste yooyee nag mën na tudd hams mën na tudd waaw lams kooku dafa bokkee ci li araam waaw waaye comme ñun niñ ko firee rek nga xam dañaan rege ju rek wala yu demee noonu yooyu moom wala geste yoo xam ne dañ koy def waaye jubluñ ca jëw loola maanaam nekkul ci bokkul maanaam nekkul luñ tere waaw nekkul luñ tere waaw yooyu ñu bàyyi ko xel wala abasu ak fo waaw wala abasu dañ koy firee becc waaw mooy fo ak jigéen loolu dafay bokk ci liñ tere waaw bu dee ko dut sa soxna moo tax ñuy wax maanaam daal koo xam ne sequ leen ko daal lislaam mayewu ko dégg nga wa suxriyatu ak reetaane waaw xeebaate boo ko ci firee baax na gis nga ci alquran mu naan lan la yaa ayyuhal lazina amanu laa yasxar qawmun min qawmin ndax asa an yakunu xayran minhum wala nisaun min nisaain asa an yakunna xayran minhunna
yéen góor ñi bu kenn dem di xeeb kenn di reetaan kenn di soofantal kenn ndax mën naa am koo kee ngay soofantal ak reetaan ak xeeb mën naa am moo la gën yéen jigéen ñi noona waaw foofu la ëppee ko bu kenn soofantal kenn bu kenn reetaan kenn bu kenn xeeb kenn ndax koo kee nga koy def mën naa am moo la gën gannaaw ba mën naa am moo la gën nag xamoo ca dara kon bu waa bul ko xeeb waaw danga wolof yi dañ naan danga xeeb xal mu lakk sa dàgg nit kenn du ko xeeb kon loolu mooy zuxriya moom it ñu moytandik ko bu baax bokk na ci li ñuy tere mukallaf wa zina ak njaalo waaw njaalo mooy séq ak rek jigéen goo xam ne léwu la waaw séq ak jigéen goo xam ne léwu la kooku dafa bokk ci li alquran di tere nga xam ne sax moom day mel ne sax terewu ko waaye jege ga sax la ñëw tere ko laa taqrabu zina loolu la alquran maanaam bu leen jegee sax njaalo nga xam ne alquran waxut laa tasno bu leen njaalo nekku ca war bu leen jege njaalo waaw moom xam nga lam la waxoon ci rambaaj ne la kuy rambaaj xetuk àjjana du ko xeeñ waaw xam nga xam ne xetuk àjjana du ko xeeñ moom maanaam xam nga kooku du dugg àjjana kii la bul maanaam bul jege njaalo kooku dala rawatina wan nazaru ak xool ila ajnabiyati jëm ci ab jàmbur bu jigéen wa talazuzu ak bànneexu bi kalaamiha ca waxam ja xool jàmbur bu jigéen mooy képp koo xam ne boo demoon bëgg ko takki lislaam du la ko tere waaw bokku leen deret ju tax lislaam du la ko tere du sa bàjjan du sa mag du sa rakk dégg nga du sa yaay du sa tànta ñooñu lislaam dala tere nga takk ko ñooñu moom maanaa xool leen du ko tere waaye koo xam ne tey boo demoon bëgg ko takk lislaam du la ko tere kooku la ñuy wax jàmbur la ci yow kooku nag nga koy xool boo xam ne dañ caa jublu xoolu bànneexu lislaam daf koy tere waaw wala ngay bànneexu ci ay waxam di wax ak moom ngir bëgg a bànneexu ci kàddoom googee loolu lislaam daf la koy tere moo tax alquran doon la wax naan la qul lil muminina yaxuddu min absaarihim waxal góor ñi ñuy damm seenu gis waaye qul lil muminaati yaxdudna min absaarihinna waaye jullit ñu jigéen ñi it ñoom it nañuy damm seenu gis kon niñ koy waxee ci ku góor ki noonu ci ku jigéen ki noonu lañ koy waxee ci ku jigéen ci ku góor ki bu ko defee kon maanaa it nga bàyyi xel niñ la ko teree ci jëxëran nga xool ko nii jëxëran wala wax ak moom jëxëran ji ma neexu ci ay waxam wala xool ba kasaalika bu dee image la bu dee télé la bu dee portable la maanaam bu dee image daal ci gàttal rek noonu lañ la ko cay teree it même chose la waaw lu ki nga dem nag ki nga xam ne dangaa waxtaan nag ba bëgg ko takk ki nga xam ne moom da nga koy labat bëgg ko takk kooka moom lislaam may na la xool ko ba xam ba gis na mel kazalika maanaam gëstu ay maanaam ay jikkoom ku baax la ku nu mel nangam loola moom bokk na ci li ñuy maye kon yaakaar naa ba tey pour bañ kii bi gudd lool dañu taxaw foofu incha allah ci jataay bii di ñëw ñu tàmbale ci wa aklu amwaalin naasi voilà kon incha allah ñuy gën a abonné bu baax a baax te gën a partager vidéo yi kon lépp lu ci jub ci borom bi la ñu koy sant lépp lu ci nag ci nga doon jéem a leeral la wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. aouzu billahi min ashaytaani bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin makin ok asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi leen di nuyuwaat di leen ziyaara leen baalu xaq baax a baax kon ñu ñëwaat ak yéen ci leçon bi ci topp ci téere bi nga xam ne mooy kitaabu al axdari kon képp koo xam ne mi ngi ñuy doog a topp ci jataay bi rek bu ko defee kon mu abonné di jéem a partager liggéey bi gën a yaatu bu ko defee kon ñi ngi tolloon ci yi nga xam ne it sunu borom daf ko tere woon mu doon ko lim waxoon ci fen ak jëw ak rambaaj ak rëy naaw jëf ngistal déggtal kañaan bañeel waaw maanaam rëy loog yu demee noonu yépp ba ci njaalo mi mujjoon a wax yooyu yépp suñu borom tere woon ko moom lay continuer di la wax wa aklu amwaali naasi ak lekk alali nit ñi bi xayri tiibi nafsin ci lu dul teeyu bakkan bokk na ci yi nga xam ne dafa araam mooy ngay lekk alali nit ñi
te seen bakkan téeyu ca maanaam danga leen a nax ba lekk ko wala danga koo sàcc ba lekk ko wala danga koo foqati wala nga këf ko agressé ko ba lekk ko wala sax danga koo nax maanaam yow moo la ko jox waaye nag danga koo nax ba tax mu jox la ko dégg nga yooyu dafay nekk loo xam ne lu araam la dafa bokk ci juróom-ñaari cër yi nga xam ne waxoon nañ la ko ne la bokk na ci ñu war a wattu ba duñ ca def lu araam muy biir waroo caa lekk loo xam ne lu araam la te alal nit ki boo ko jëlee te mayu la ko ci lu du tey bakkanam ak noo ko man di jële nag waaye yenn saa yi nga fexe ba nax nit ba jël alalam doonte ne sax moo la ko jox waaye dangay gis ne ci naxee la tegu kon bu boobaa loolee ngay lekk na la leer ne sawara la dégg nga innama yakuluuna fi butunihim naara wa sayaslawna saira gis nga loolu la alquran wax waaw inna alladina yakuluuna amwaala alyataama zulma daan ne innama yakuluuna fi butunihim naara wa sayaslawna saira surtout nisa suñ borom wax ne ñi nga xam ne dañuy lekk alali jirim ñi te it ci ak tooñ lañ ko teg ñooñu na leen leer ne safara la ñuy tibb di lekk waaw kon loolu lañ cay dégg mooy lekk alal nit ñi ci loolu seen tey bakkan loolu lu garaaw la lu mat di moytandiku la wal aklu ak lekk bi safaati ci rammoo mooy tinu aw bi diini wala ci turu diine wala sax nga lekk alal nit ki teg ko ci kaw tinu ko waaw man daal boo ma joxee nàngam dinaa fexe ba nga am nàngam wala dinaa la jàppale ci nàngam dégg nga mu jox la alalam ngir loolee nga lekk alalam ba pare loolee defoo ko waaw kon boo yow lekk nga lu araam waaw dafa am ay këyit lu may lijjanti boo ma joxee nàngam dinaa la ko lijjantil ba mu sotti ma jox la nàngam waaw wala boo ma joxee 2 millions dinaa la lijjanti ba nga tukki ma jox la 2 millions ba pare lijjanti woo ma tukki bu war na leer na 2 millions yee safara la ci yow waaw lu araam la ci yow wala dinaa la tinu dinaa la ramm dinaa la xettali dinaa la nàngam yépp daal boo mu joxee nàngam te gis nga mu jox la loolee te la nga ko waxoon amul kon bu war na leer ne loolee mu la jox safara la wala nga lekk ko ci turu diine dégg nga waaw man daal damay laajal daara ji kat dégg nga ma moom lay laajal ñu jox ma ci turu daara ji ma dem lekk ko dégg nga wala man dégg nga hôpital bi kat lay laajal wala dégg nga maam kat jàkka ji lay laajal ñu jox ma ko ci turu loolee may laaj dégg nga ba pare ma dem lekk ko waaw xam nga ki ma ko jox dama ko jox ngir ne dama ne ñun de ay kaamile alxuraan la ñuy jënd di ko jox daara yi mu jox la ko ngir loolee léegi nag yow nga dem lekk ko wala nga def ko ci sa yëfi bopp bu boobaa kon jàppal ne loolee nga lekk lu araam la te lii nag moom ti maanaam daqante wut ak kala jox moom mu am tiyaaba jam ja war a am moom waaw waaye nag yow mi lekk moom na leer ne maanaam safara nga lekk naa leer ne lu xaraam nga lekk lii nag day du yaatu lool ndax fi mu doon yenn saa yi ak bon sax mën na cee bañ a yóbbu nit ki waaye xëy na ay tolluwaayu àddina ak yu demee noonu mën na tax mu mubboo diine di lekk alali nit ñi ci turu diine dégg nga te wala yaasu billah loolu musiba la loolu lu mat a bàyyi xel la aywa kon mu continuer ba tey ci yi nga xam ne moom lañu tere mukallaf mu ne wa taaxiiru salaati ak yéexe julli an awqaatiha walis waxtoom ya bokk na ci li nga xam ne dañ koy tere mukallaf te muy lu xaraam ci moom muy yéexe julli ba waxtu julli wa weesu te benn ngant wëralu ko waaw wan min azima zanbi lil muwaxiri salaata xatta tafutahu bi xeyri usri loolu dafa bokk ci li ñuy tere ci bàkkaar yu mag yi sax li xaraam xam ne nee na ku ko def képp ku ko def da nga am bàkkaar bu mag mooy julli jot yow amoo benn ngant ci lu la tee julli nga sàggane julli googee nag ba waxtu julli woowee paase nee na loolu ku ko def am nga bàkkaar ca loolee nga xam ne moom nga def dégg nga julli yi dañoo am waxtu
suba dafa am fu mu tàmbalee am fu mu yem tisbaar takkusaan timis gee koo jël rek am na fu mu tàmbalee am na fu mu yem bu dee nag da nga koy yeexe ba waxtu woowa jeex waxtoom jeex te di nga maam amoo benn ngànt loolu ko tee def ndax yenn saa yi ngànt yi du ñàkk waaye bu dee amoo benn ngànt ba waxtu wa paase nga ñëw nag di fay bu waa na la leer ne weexee googee nga ko yeexe ba waxtoom jeex da nga ci am bakkaar loolu dana la jàngal nag ca kanam fan la waxtu yi tàmbalee waxtu julli fan la tàmbalee ak fan la yem waaw waxtu yëpp nag maanaam juróomi waxtu yëpp benn bu ne naan la wax fii la tàmbalee fee la yem nga xam ne diggante boobee mën a wax ne fa la tàmbalee fa la yem boo ko fa dugalut te amoo benn gànt bu waa kon am nga bakkaar wala yaxillu du dagan lahoo ñeel mukallaf suxbatu faasiqin ànd ak ab kàccoor wala mujaalasatuhu du jegi ne toog ak moom li xayri daruratin ñeel lu dul ngànt kadalika nee na ci mukallaf du dagan ci moom muy ànd ak koo xam ne dëgg la mën na nekk ab jullit waaye ab kàccoor la dégg nga jullit la boo xam ne par exemple day naan sàngara day njaaloo day jëw day wax lu bon day def lu bon kooku lañu wax faasiq waaw koo xam ne ñaawteef yi moom du ko moytandiku waaw day naan sàngara day njaalo day jëw dégg nga fu ko waxtu julli fekk it fa la koy bàyyi dégg nga maanaam kooku faasix la yow du dagan ci yow nga def kooku ab xarit nga def kooku ab àndandoo déedéet yow en tant que jullit bu bëgg a pratiquer diineem kii danga ko war a moytandiku kon bul ànd ak moom ngay nekk ak moom di ànd ak moom wala ngay toog ak moom di ko fréquenter waaw di garam palaasante ak moom déedéet nee na loolu bul ko def lu dul nag ngant waaw mën nga ànd ak moom ci loo xam ne situation yi moo la obligé ci nga ànd ak moom wala nga toog ak moom ci loo xam ne situation moo la obligé ci loolee par exemple koo kii mën ngeen a ànd bokk oto waaw bi ngeen àndee bokk oto mu nekk ci lu ko neex dégg nga mën ngeen a ànd di tukki dégg nga ngeen toogandoo wala yu demee noonu dégg nga dëgg la ab kàccoor la waaye nag ndax dama naan damay wàcc oto bi du ma bokk ak moom wala damay wàcc avion bi du ma bokk ak moom wala déedéet loola daruura la moom la arab di tudde daruura mooy ngànt waaw lépp l'islam moom lépp lu mu la tere rek maanaam am na fu situation di toll duutu la ko tere maanaam saa yu daruura amee rek bu dee téere fiq yi ni ñu koy tënk mooy dañuy wax ne ad daruraat tubihul mahzuraat waaw lépp luñ la tere bu ngànt ñëwee tere ga day dañ ba ngànt loolee jeex tere ga doo ko ñëwaat waaw wala yatlubu mu ne bu mu sàkku rida al maxluqiina ngërëmal ñu ñu bind bi suxtil xaalixi jënne ko merum yàlla mi aji bindee wala yatlubu bu mu sàkku rida al maxluqiina ngërëmal mbindeef yi bi suxtil xaalixi ci merum yàlla mi aji bind waaw nee na du dagan ci mukallaf ngay def lu neex nit ñi te fekk na loola naqar yàlla waaw lii may def daal bu ma ko defee nit ñi danañ kontaan danañ ree danañ ma félicité danañ kii danañ ma gërëm mën nañ maa may sax seen alal waaye nag lu naqari yàlla la luy yàlla di mer la nee na loolu ëpp naa def waaw ndax lan mbindeef yi buñ la gërëmee te yàlla gërëm la gërëmal mbindeef yooyu suñ du la jëriñ dara waaw du la jëriñ dara bu la ñëpp mere woon te yàlla gërëm la it mer moomee du la wàññi dara moo tax toujours rek li ngay def dee ca xool ngërëmal yàlla ndax lii yàlla bëgg na ko wala bëggut ko yàlla gërëm na ko wala gërëmu ko bu ko yàlla gërëmee bëgg ko kum neex defal kum naqari defal maanaam bul bul ca seetati neex na di wala naqari na di yenn saa yi gis ko ci soxna yi waaw man kat suñ borom damaa diggal may muuru waaye par exemple sama bu jëkkër bëggut may muuru waaw sa jëkkër maxluux la suñ borom moo ko bind yàlla mi ko bind moo bëgg ngay muuru ndax léegi da ngay bàyyi li yàlla bëgg dem di def li sa jëkkër bëgg loolu la lay tere waaw boo mënee dëppale nag ba fexe ba def li sa borom kër bëgg dëppale ko la yàlla bëgg it boo ko defee mu gën waaw waaye nag bis bu ñu wuutee rek bàyyi la nit ka bëgg te def la yàlla bëgg xaala wax na allahu yàlla subhaanahu tudd na ak sellam wallahu yàlla wa rasuluhu akub yónenteem
axaqu ñoo gën a yay ak ñur dooxu ngeen gërëm loo leen inkaanoo neem nekk nañ mu'miniina dewey gëm waaw suñu borom nee na ci alquran yàlla akub yonenteem daal ñoo gën a yay ci ngeen di sàkku seen ngërëm waaw bu dee ni daal gëm yàlla gi ngeen di wax dëgg la ci yéen ngeen dem sàkku ngërëmal yàlla ak ngërëmal yonent bi moo gën a yay moo gën a dégg nga war ci ngeen di sàkku ngërëmal keneen ku dul ñoom waxaala wax da alayhi salaam laa taxata di topp li maxluuxin ñeel ku ñu bind fii maxseetil xaalixi ci mooy yàlla mi aji bind te nee na yonent bi it nee na kenn du def loo xam ne dafa naqari yàlla ngir ne lu neex diw la waaw kenn du topp koo xam dañ koy bind ci loo xam ne dafa naqari yàlla waaw lii daal neex na diw bu ma ko defee diw dana kontaan waaye nag yàlla bëggut ko nee na loolu alayhi salaatu wasalaam nee na bu ko kenn di def dégg nga suñ borom kon wàccee na aaya buy wan ne kenn wërta sàkku ngërëmal mbindeef di ko jënne merum yàlla waaye alayhi salaatu wasalaam it leeralaat ko ci xadis boobu kon incha allah dañuy taxaw foofu ci leeral yi incha allah ci sunu kon moo nekkoon sunu juróom-ñaareelu jataay bu ko defee kon ñuy joxante dig daje incha allah ci sunu juróom-ñetteelu jataay ñuy abonné bu baax baax te di ko partagé bu baax lépp lu jub ci borom bi la ñu ngi koy sante lépp lu ci dënk bi doon jéem a leer dañu koy jégalu asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. aouzu billahi min ashaytaani bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallam kon ñu ñëw tey ci sunu juróom-ñetteelu dars ci téere bi nga xam ne mooy kitaabul Axdari mu doon wax ba tey moom borom téere bi ci nga xam ne mukallaf mi war na koy moytu ba toll ci naan la wala yaxillu du dagan lahoo ñeel mukallaf an yafaala mu def fi'lan jëf xataa ya'lama mbate mu xame xukumallaahi àtte bi yàlla fii ca jëf ja nee na bokk na ci li ñu tere mukallaf balaa dugg ci dara bala ngaa jëf jenn jëf joo xam ne day nekk ak jaamu yàlla nga xam la ca yàlla wax nga xam la ca yàlla àtte waaye du dagan ngay def jenn jëf joo xam ne day dugg ci cadre jaamu yàlla te xamoo lu ca yàlla àtte lan mooy àtteem farata la wala sunna la wala luñ tere la wala lu xaraam la boo ca duggee it lan moo cay farata lan moo cay sunna lan moo koy yàq lan moo koy defar mbir mu ne loola danga ko caa war a xam kon ki nga xam dafay jóg di julli par exemple boo ko jëlee julli googu yi war ngaa xam lan mooy àtteem farata la wala sunna la wala lan la lan moo cay farata ci biir julli ga lan moo cay sunna ak it lan moo koy taxawir ak lan moo koy yàq noonu ñu ko joxee exemple ci julli noonu lañ koy joxee ci laneen looy bëgg a dugg nga xam lan la ca yàlla àtte loolu war na ci mukallaf waaye doo tañaxi rek waaw maanaam sa mbiri àddina yii rek fi mu toll nii am na ci yoo xam ne maanaam sa téléphone rek du am problème fi mu toll nii ngay ubbi ko ne danga koy lijjanti waaw li ci ëpp fi mu toll nii da ngay dem jox ko ku ko xam waaw moo la ci gën a doy waaw ndax lan li tax doo ko ubbi di xool nangam naa parce que xamoo ko jaamu yàlla it noonu nga ca war a doxee waaw loo ci xamul rek danga ko war a gëstu ba xam ko doog caa dugg waaye ala bu ko defee muy laaj al ulamaa borom xam-xam ya bu ko defee ne maanaam mukallaf mi war ngay laaj lépp loo xamut da ngay laaj ñi nga xam ne ñoo xam waaw da ngay laaj ñi nga xam ne ñoo xam bu ko defee ñu xamal la waaw loo xamul rek am na ñu ko xam waaw wa fawqa kulli zi ilmin alim waaw lépp loo umpale rek am na ñu xam alquran nee na fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun waaw lépp lu leen xamul rek na ngeen ko laaj ñi xam bu ko defee ñu xamal leen waaye man xawma moom loolu du aw lay waaw bu ko defee wa yaqtadi muy roy bil muttabiina ca way toppi ña li sunnati muhammadin ñeel sunnas muhammad salla yan doole tëral allahu yàlla alayhi ci moom wasallama te mu dooleeg musal bu ko defee it mukallaf mi war nay roy ca gaa yi nga xam ne
ñoo topp sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw booy laaj moom da ngay laaj ñi nga xam ne mooy al ulama borom xam-xam yi waaye boo jógee di topp nag di roy nag da ngay roy ña nga xam ne nag ñoo tegu ca yoon wa waaw ñoom ñoo xam ba pare nag ñu jëfe lañ xam waaw tegu ci siraatal mustaqim waaw la ñu def ñu dëppale ko jàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na booy roy nag ñooñu ngay roy booy topp ñooñu ngay topp waaw kon dana am différence ci entre ki nga xam ne dafa xam ak ki nga xam ne maanaam jaamkatu yàlla la waaw booy laaj moom da ngay laaj ko xam waaw ko xam ku mën di doon rek bu dee ko maandu la lam la wax nga jàpp ca waaye bu dee da ngaa jóg pour roy nag wala nga jóg pour topp moom waaw da ngay seet ku tegu ca yoon wa waaw nga xam ne xam-xam rek du doy waaye day am xam-xam ba pare tegu ca yoon wa boo defee nga topp kookee ñoo ñi nga xam ne nag ñoo topp sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam allazina mooy gaa yi nga xam ne yadulluuna dañuy tegtale ala taatillahi ci topp yàlla wa yuxadiruuna te ñuy moytandikuloo min ittibaa'i sheytaani ci topp sheytaani nee nag ñooñu mooy ñi nga xam ne boo leen toppee ñoom dañ lay tegtal topp yàlla ñoom dañuy topp yàlla ba pare boo leen toppee duñ la tegtal ci lu may yoonu yàlla rek waaw lam da wax naan walazimu man la yazaalu aabida li rabbihi ila hudahu qaida loolu la suñ ci waxoon ca tasawudu sixaar waaw na ngeen di taqoo koo xam ne waaw jaamu ko te yàlla la waaw te boo ko toppee it ci yàlla rek la lay womat jëme waaw booy toppal kooku waaw koo xam ne moom ma nga ca yoon wa waaw bu ko defee moom boo àndeek moom mu ñoddi la waaw ngeen ànd dem kon gaa yi nga xam ne nee na dañ lay tegtal yoonu yàlla boo leen toppee it yàlla rek lañ lay tegtal duñ la joxañ seen bopp duñ la joxañ kanee waaw waaye it wa yuxaziruuna ñu lay moytandikuloo min ittibaa'i sheytaani ci topp sheytaane waaw mooy gaa yooyu nga xam ne boo leen royee niñ lay tegtalee yàlla noonu lañ lay joxañe seytaane di la ko moytandikuloo waaw kon ñoom lañ lay tegtal mooy nga topp yàlla waaw lañ lay moytandikuloo mooy nga topp seytaane gaa yooyu mooy ñi nga xam ne ñoo mat a roy maanaam ñoo mat a topp wala yarda mu ne te du gërëm li nafsi ñeel boppam maa la nga xam ne radiyahu gërëm na ko al muflisuuna way perte ña waaw mooy ñu siisir ña allasina gaa yi nga xam ne daaxat sànku na amaaruhum seenu dund fi xayri taatillahi ci loolu topp yàlla taala kawe na mu ne it mu kàllaf wërta nangu daal li nga xam ne gaa yi nga xam ne ñoo perte ñoom loolu lañ gërëmal seen bopp maanaam loolu lañ bëgg maanaam yow moom waroo bëgg loolu mooy gaa yi nga xam ne ñoom seen dund dafa sànku ci tollu topp yàlla waaw ñi nga xam ne àddina gii dañ fee nekkoon yàlla digal leen ñu topp ko ëllëgee ñu topp ko ñu nekk di caaxaan waaw jëmuñ yàlla ba seen dund jeex waaw loolu ñooñu dañuy wax alxaasiroon almuflisuun waaw ñooñu loolu ñu gërëm noonu topp ko muy ay caaxaan ak yu demee noonu nee na loolu moom bul bëgg loolu ñoom lañ bëgg yow bul ko bëgg waaw mooy ñoom lañ gërëm yow bul ko gërëm mooy bul ko bëgg rek waaw muflisuun danañ ko wax it ñi nga xam ne xëy na sax mën naa am bi ñu nekk ci àddina dañ daan def lu baax waaw di jaamu yàlla di julli di woor def lu baax yépp waaye nag ba tey téewul dañ daan tooñ waaw moom jël na yëfi kii jëw na kii ray na kii saaga na kii nangam voilà yooyu it boo koy def fi mu toll nii même bu dee yaa ngi def lu baax it du tax lu baax loolee jëriñ la waaw ndax lu baax loolee du yegg fa yàlla boo demee danga koy fayee waaw moo tax alquran naan man jaa bil xasanati waaw mooy ku indi lu baax waaw ku indi lu baax suñu borom dane ku indi kon maanaam lu baax nga def ko rek doyut waaye danga koy def ba pare fexe ba mu dem ca yàlla nag waaw loolaa jafe nag waaw kon lu baax boo ko defee ba pare nag da ngay wëlbatiku nag mooy tandiku ak tooñ waaw bu dee yaa ngi def lu baax ba pare di tooñ boo ëllëgee it lu baax la nga doon def danga koy fayee ña nga doon tooñ kese te xam nga ne loolu perte moom fa la mën a yam
waaw yow moom ko defutoon lu baax sax daanaka day mel ne dalay tane waaw ndax man yow ñaari coono ngay boole coono def lu baax ba pare dem wëlbati ko fayewaat ko waaw loolu it ak perte la ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax waaw mooy nañuy góorgóorlu ci li yàlla santaane waaye nag waaw nañuy maanaam bañ di tooñ mooy tandi ko ak tooñ mu ne fa yaa xasratahum yéem naa wala jooy naa seen perte nga wayaa tuula bukaihim yéem naa it seen yàggaayug jooy yawmal xiyaamati ca bis penc ba nee na gaa yooyu nga xam ne daal dañoo sànk seenug dund ci ay caaxaan dañoo sànk seenug dund ci lu dul jéem a xam seen diine ak jéem a topp yàlla nee na ñooñu day bu yawmal xiyaamee yéem naa seen jooy yu metti yooyee te yàgg seen perte nga ak seen réccu waaw réccu lan moo leen teewoon a topp yàlla lan moo leen teewoon a def lu baax lan moo leen teewoon a jàng seen diine te di ko jëfe nee na loola danañ ko réccu waaye wëlbatiku di jooy ak donte ne seen jooy yooyee ak seen réccu googee du leen jëriñ dara ndax dana fekk maanaam réccu wees dana fekk jëf wees waaw réccu ko day fekk jëf wees waaw jooy ya it foofa du fa am njëriñ waaw kon loola lu maanaam mooy seenu fay amal xayaamee daal perte nga ak jooy yu yàgg waaw ñoom dañoo sànk seenu dund ci lu topp yàlla kon nag nasalu ñi ngi ñaan allah yàlla wala nga ne nasalu danañu ñaan mu nekk fi mu daare allaha yàlla subhanahu tut na ak sellam an yu waffiqanaa mu tawfeexal ñu li tibaayi sunnati nabiyina ñeel topp sunna sunu yonente wa shafihina tey aji ramm sunu wa sayidina tey sunu sang muhammadin te mooy muhammad salla yenn doolee teral allahu yàlla alayhi ci moom wa sallam te mu doolee musal nee na kon ñi ngi ñaan nag sunu borom subhanahu wa taala mu defal ñu tawfeex waaw dëppale ñu ak sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne mooy sunu yonente mooy ki ñuy ramm bu ëllëgee mooy sunu sang te mooy muhammad yàlla doole salaatu wa salaam kon yi nga xam ne daf ko doon laytaayal téere bi muy ay ndigal ak tere yoo xam ne da ko doon digal mu kàllaf ak di ko tere foofu la ciy yem incha allah bu subaa ci suñ juróom ñeenteelu jataay dana wax nag li ko tax a jóg dëgg-dëgg ci téere bi muy commencé nag ak laab nag waaw ndox man moo baax ndox man moo baaxul bu la nan nga war a laabe taharatu xatta ba xabas bu la sobe taqee nan nga ko war a dinde bu dee xam nga fi mu nekk bu dee xamoo fi mu nekk bu dee yaa ngi sig sàkk sobe la ak du sobe yooye moom incha allah suba lay doog a tàmbali nag li tax a jóg téere bi dëgg-dëgg te mooy loolee waaw waaye lii moom lu mu lay taaye woon la rek la waaye nag indi na fi yu am solo yoo xam ne ngay def lu baax lee di waaj a ñëw te bàyyiwoo lii du tax nag lu baax la li am njariñ waaw bu dee yow yaa ngi julli yaa ngi woor yaa ngi def lépp lu baax waaye nag teewul bàyyiwoo fen bàyyiwoo jëw bàyyiwoo rambàcc bàyyiwoo xas nit ñi nekk ci seenu der yooyu yëpp bàyyiwoo ko lee mu lay waaj a jàngal muy ak jaamu yàlla du la jëriñ dara moo tax gis nga maanaam mu lay taayal ko lii yëpp nag kon na nga ko bàyyi yii na nga ko def bu ko defee lee muy waaj a wax bu ko waxee nag mu doog a mën a am njëriñ kon incha allah képp koo xam ne mi ngi ñu doog a jot ci jataay bi bu ko defee moom moom abonné bu baax a baax a baax waaw te di ko partagé njàngale mi gën a yaatu kon lépp lu ci jub ci borom bi la ñu ko sante lépp lu ci dëng ci ki ko doon léema leeral la salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.